يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا محا توجه المكاره ليا باق حباب ذكره وهو ليا أنا رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد رد لغير جاد شيطانا من طيب الممر والأوتانا محمد مدعو النبي المنتخى أقراني فسرت بذر جملة الأقران هويت ما هواه سابقون وجاءني قوم مرافقون مدحته وخاد للأهلين الخائد القر المعجلين. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat Sëriñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. ñi ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu ak fu fi waaye mën a nekk te ngay tuddoo ahlu xasida nag buñ ko waxee lu yaatu yaatu la, ki koy jàng wala ki koy bind wala ki ko sopp ak ku ca mën a yëngu nu mu ca mën a yëngu. boo gisee jataay bi nag xam la ne am na lu ñu dëgmal lu ñuy soññee, loola moo di addiya yi nga xamee ne Sëriñ Xamsatu da koo baaxoo ànd ak ahlu xasida yëpp ñu koy dajale di ko jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha te ren am lu ci dolli ko waat di lu ñor lu far mooy liggéeyu jumaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha song. kon loolu day war ku nekk fa nga tolloon daaw nga romb ko lu baree bari ndax yitte ji moo toll noonu, rawatina liggéeyu jumaa ji. sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp di xam le ne it lu mu am ak lu mu man dana ko ci def, xaari ji kenn lu ko waay joxit mu defal la ko ci, ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa moom ab denc rekk la. lu fi waay indi ñu jox ko sëriñ bi, te lu fi waay indi day bu ñu yeggee ca pay ga dana xeeb lool lam ci defoon. kon nañ ci farlu te def ci yitte te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. koo xam ne nag dalaa jox lépp bu ci soxlaa tuuti nga war caa yéwén te war ko delloo, da waroon ubbil Sëriñ Aliou rek. kon sëriñ bi nee na liggéey baa ngoog wa saabixoon saabixoon ulaa'ikal muqarraboon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf Cheikh Moustapha. mbokki murid yi rawatina ahlu xasaayit kon yéen a ko déggandoo, mel na ne kuy dund xasida yi rek yaa ngi doon xaar lii, ndax baaxoon nañu at mu de ñu dajale suñu addiya teg ko ci loxol sëriñ Amsatu Mbàkke mu teg ko ci loxol Cheikhul Xadim te mooy sëriñ Muntaxa. waaye ni ko sëñ Moustapha waxe ren daa am lu ci dolliku te muy lu rëy di xéewal goo xam ne suñ borom moo na ko baaxee, ndax nit mën naa gën a jamono dund juróom-ñaar fukki at te du fekke liggéey bu toll nii, muy liggéeyub sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko gënal ci liggéeyam yi, muy liggéeyub jumaa ji. kon sëriñ Muntaxa bu nu dimbalee ci yërmandeem ji ca yàgg naa wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene, lii mu woote de firndeel na ko. sëriñ Amsatu nee na luñ mos a def nañ ko fàtte te woon ko gannaaw te xam ne reeri daaw mënta tee xiif ren. kon suñu yëtte jëpp ne ndigalal sëñ Tuubaa lii ne ci suñu kanam nañ fexe ba daane ko. buñ xasee daane ndigalal sëñ Tuubaa lu nu songati daane loola. ku ndigalal sëñ Tuubaa daane nag booy boo nga bañatee bëree ndax loola song daane la. kon sëriñ bi nee na mi ngi soññee ci addiya ji bëgg ñu dox ci doxin woo xam ne ñëpp danañ xam ne
Sëriñ Tuubaa defal nañu xéewal ci xasida yi waaye ay gor lañu te sant nañ ko ndax kenn ku ne kuy dund xasida yëg nga ne Sëriñ Tuubaa am na fu mu la féete foo xam ne féete fu kenn ku mel ne yow kon ku ne amel nga Sëriñ Tuubaa njukkal war nañ ko ne jërëjëf jërëjëf nag mënees na koo wax waaye ab tàmbali rek la jëf ji mooy seere si te jëf ji nag mooy ñu dajale suñu addee ñun ñëpp teg ko ci loxol sëriñ Amsatu loolu nag kon sëriñ bi joxe na kàddoom kàddu gi mooy ñoo ngi waajal guddik àjjuma gi ñu jëm Poroxaan danañ ko fa soññewaat incha allah danoo bëgg bu nu waree ba ca weeru mai benn fan ci weeru mai feet lay doon bisu alxames lay doon mbooleem ku bokk ci ahlu xasaayid ñu bokk daje fii ci jaalibatul maraaxib kenn ku ci ne la nga dajale nga indi ko ñu teg ko ci loxol sëriñ Amsatu ñu dajal lépp ba mu nekk benn lim fa sëñ Muntaxa mën ne ñu fekk ko fa teg ko ci loxoom loolu la sëriñ bi bëgg ñëpp waajal ko koo xam ne jekk nga nag jarul ngay xaar benn fan ku jekk tey joxeel ku jekk suba joxeel ku jekk ginnaaw suba joxeel ndax Cheikh Rafal daana wax ne liggéeyal sëñ Tuubaa am na woote waaye amul négé te sëñ Amsatu ni ko sëñ Moustapha waxee bu ñu yeggee ca waxtu wa la war a dem ci sëñ Tuubaa dana dem ca dana toll na mu war a toll incha allah sëñ Muntaxa waxoon na ne ku dem ma dem ku demul ma dem kon ku bëgg a dem dawal topp ci moom foofu la sëñ Amsatu nekk mi ngi soññi mboolem ahlu xasaayid ci liggéey bii nga xam ne tawfeexi sëñ Tuubaa la kon nag nañ ko jàppee ak suñu fukki loxo dañ ci def lu ñu mën lépp ba def ci lu ñu mënul su ko defee nag ni liggéey baaxoo daan defee dafa am ay jëwriñ yu bari yoo xam ne dañoo aju ci sëriñ Amsatu ñi ne ci biir dëkk bi fii ñi ne ci yeneen barab yi waaye sëriñ baa ngi joxe ndigal ci ne mboolem buntam yooyee ku ca daan jaar mën ngaa jaar fa nga daan jaar lay firnde mooy bunt boo jaar lay firnde na la nga fa jaaraloon agsi na ci sëriñ bi bataaxel dana jóge ci sëriñ bi dellu si ci yow loolu nag kon sëriñ bi nee na ubbil na bunt yëpp kenn ku ci ne fa nga daan jaar rek mën nga fa jaaral sa addiya mu ñëw ci moom kenn ku ci ne dana jël ak jotom bindal la bataaxel def ci sa tontu nga xam ne la nga joxe woon agsi na ci loxoom sa tontu ngi ni ñi aju ci diwaanu ahlu xasaayid nag baaxoo nañu at mu ne daanañ defar ay bolok di ko jox kuréel yi ñu di ko wecceeku ci seen biir ak ñañu bokkal barab ya ñu féete loolu itam fàggu nañ ko incha allah diir bu gàtt sëriñ Yirim Aaw ak sëriñ Abdou Karim Ndiaye danañ ko tàmbalee tasaare comme expliqué ñu xam ne loolu ci liggéey bi la jëm ñu xamee ko noonu niñ ko baaxoon defee rek luñ ca wecceeku boole ko sas ya ñu sase kuréel yooyee ñu boole dajale lépp benn fan ci weeru mai ñu bokk daje fii jëbal ko sëriñ barakatul maahi alayhi salla rabbi bi taslimin ajallat qulla yasurru ahmada hayati abada alayhi taslima karimin ubida subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin